يا ذائلي أن تحسيبي يوم خروج سيقنا القديم من دار تداب مبك باري بين قالق البايع باري خرجت يوم شبتي لخدمة المختار في شهر شبر تاريخ بما جنان يتتمر أقفك يا ريتلم بلاور dafa am benn naar bu ñuy wax Abdul Latif moom moo sàkk woon ci sëriñ bi ne ko dama bëgg nga tënkal ma tukki bi ma tukki woon ci géej moo taxoon sëriñ bi jël xalimaam di bind tontu li mu tuddee ko jazaau shakuri al atuf fi jawaabi Abdul Latif la ko tudde tukkeem bi da cee bind tudde ko jazaau shakuri al atuf fi jawaabi Abdul Latif mel ne naar ba ñuy wax Abdul Latif moo ko sàkkoon ci moom yoon mu nettali yoonu géej gi lañ ca mën a xam dafa mel ne ñi ci jëlee ñëpp foofu lañ ko ballaloo ci téere boobu. moom sëriñ bi ci boppam moo bindal boppam ci jazaawu shakul atuf te mooy bi siiw nga xam ne moom la nusxa bi nga xam ne moom la ñëpp am mu wax ni i'lam ayyuha al axu saalix kafaana allahu darara kulli taalix anni xarajtu yowma sabti rabia safar ama jay sasin min addaari allati banaytuha fi ardi jolof baadama atatni barawatu amiri ndar alladi jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar loolu sëñ bi ko bindal boobu mooy yow mbokk mu baax mi yàlla na yàlla fegal lori mboolem ku baaxul xamal ne man génn naa bisub gaaw di ñeenti fan ci weeru safar ci atum jay sasin mooy 1,300 loolu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxol boobu. mu ne ci laa génn ci sama kër gi nga xam ne dama ko sancoon ci suufus jolof muy Mbàkke Bari gannaaw bu ma borom dara yónnee woolu ma bindal na boppam ni bi muy génn mi ngi génn ci ñeenti fan ci weeru digg muy weeru safar diggu gàmmu lañ ko daan wooye am na sax ñu koy wooye diggu màggal waaye ñeenti fan yooyu ci weeru safar ci la génnam boobu yi sëñ Musaa Ka itam bi mu ci wax ñu bari dañuy bind di wax naan sëñ Musaa Ka nee na xaraj yow ma sabte saamina ashar loolu njumte la sëñ Musaa Ka musta bind saamina ashar rabian safar la bind bu ngeen xoolee tudd na ko jazaa'u shakur bu géej gi bind na ci ne xaraj yow ma sabti rabian safar li xidmatil muxtaari fii shahri safar bind na ci wolofalu jazaa'u shakur bu jéeri ji xaraj yow ma sabti rabian safar la Bamba wax màggal yi dal dina xasar bind na ci wolofalu màggal yi xaraj yow ma sabti rabian safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar kon naka jekk rabian safar jooji sëriñ bi wax moom la sëriñ Musaa Ka bind bàyyi sëriñ Jatara moonu wax ne lii daf ko masalaaj sëñ Malamine Diop Dagana lu ma ca laaj sëñ ma lay loo xam ne ci man la sëñ ma lay daal am lu la bëgg a laaj ndax man damaa gis sëñ bi bind ci jazaa'u shakuur yi atu fi jawaabi adillati sëñ bi bind ci ne ñu xaraj yawma sabti rabi'a safar sëñ bi sax woy ko ñu xaraj yawma sabti rabi'a safar li xidmatil muxtaari afdalil basar génn naa ci ñeenti fan ci weeru digg ñi safar ñeenti fan la wax te loolu la bind ci jazaa'u shakuur loolu la sëñ Musaa woy loolu li ma la sëñ bi nag ngir lool lu tax nag kon ñu def ko ci fukki fan ak juróom-ñett loolu sa ma laaj la lu mat a laaj nit ñi sëñ bi ci boppam li ma leen xamal ci loolu maanaam dafa bokk ci gaas bi dafa bokk ci ñuñ dogu lépp lu mu gëstu da cee dogu bu ca dogoo nag ci boppam su fekkee ne yàlla dogal na ko ci coobareem la mu daal koy def su fekkee yàlla dogalu ko moom dogu na ca dafa dogoon ci dem ci ñeenti fan yi yàlla dogalu ko moom yor dogal yi ba ca fukki fan yi ak juróom-ñett mu door a dem. rabia safar la am pas-pasu dugg ci liggéey bi nga génn kër gi nag mi ngi ko def fukk ak juróom-ñett ci fajar gannaaw bu mu sëlmalee fajar duggaatul ci kër gi mooy fajar yi fukk ak juróom-ñett di gaaw tolloog le 10 août 1895
bisu gaaw bu nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett te fajar gannaaw bu julee fajar la fekk Rasulullah digal na ko na mu jóg te mu balaa jóg Rasulullah koy digal loolu la doon nit ba mu jotee ndigal la daal di jóg te fajar ja daal di ànd ak ñi mu àndal ku ñu suñu maam di ñor sëñ Mbaye Guèye ca la bokk sëñ Mamadou Fall ca la bokk ku ñor sëñ Bañi Njaay ca la bokk ak ñeneen ba ñu génn ñoom jëmmi sëñ bi mais te penc ba mu génnee rek laa taseeg Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ñu daal muy wax lëf jox ma lëf wax ka ma wax la ko ak jox ba mu jox la lay seere sa mooy wajaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi laali wa man walaahu lawal hijaaban maaniyan min ad-darar su ma doo xaalam ci laa tax sal xarar jox naa la kaaraanga goo xam ne day dàkk lor ni ki gàllaaj goo xam ne day dàkk lor dara te bàyyi koo kaw suuf wala penku suuf wala nga jox càmm luy lor ba ak si ceew dara mënu ko bul laa tax sal xarar bul ragal dara ci ay war yow Sëriñ Tuuba kenn mënu laa lor dal koy boole ahlu badril kiram ni leen ànd leen ak moom bantab xat mu damm ci moom ku bëgg a damm ci moom bantab xat defante leen ko moom ba loola kooka ni siiw boppam ñu daal di xas ne ko doo rob doo faatu te dara dool ci jëw ñu daal di àndante foofee ñaa keroog ba mu xëyee ilaa safar yàlla nga ko boole ak Mustafa ak ahlul badar keroog la yàlla xaatibanteeg Bamba ala lisaanul aal wax koyan ba laa irajim kuru fi len faali la yàlla jox Jibril fi lexwaali laa irajim kuru fi len faali la yàlla jox Jibril fi lexwaali Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya moonu ko daa xibaar nag borom wilaaya na nooni Makka yi defoon njool Makka la nooni Mbàkke yi def njool Makka lañ xaati bante woon ala li jaari la xaati banteeg Bamba fi la saari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu sëriñ boobu aj na ba jekk jot na ndigal ci yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ba war a génn dem wuy ji woote boroomam bi ko bëgg a nattu ngir jagleel ko li mu ko bëgg a jagleel. ko fekk Mbàkke Baari tey si ko jëli woon fekk nañ mu jógee fekk fajar bisu gaawu la woon moo di samedi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wi wax safara mu tegu ci tam xarit diggi di atum jël sasin gàddaay gi am junni at ak ñett téeméer ak fukk ak ñett. kon ci la sëñ bi génne Mbàkke Baari ci bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci 1313 ci gàddaay gi di le 10 août ci 1895 ànd ak war ci aw fas woo xam ne aw mol la fas wu ndaw ànd ak ay benn taalib yu ko yanul ay bagage am ñu ànd ak waajoo ji ñu wax Fara Biram te gën koo xam ci ma Abdulo mu nekk interprète ñu àndandoo ba ñuy egg jeewal fekk na ginnaaw tisbaar weesu na tuuti. wa laqitu wazirahu alladi jamaa jayshahu ila tilka addaari almamniyati littaallumi wattaalim ashiyata dalika alyawmi fi mawdicin yuqaalu lahu jeewal. sëriñ bi nee na maa ngi dajeek jaraafam boobu nga xam ne moom Louis Moutet moo ko yónni woon moom mi nga xam ne moo dajale woon soldaar yem àndaloon foofee ca kër googee nga xam ne sëriñ bi nee na da ko tabaxoon ngir jàng ak jàngale loolu nag mi nga amee ci ngoonu bis boobu ci barab bu ñuy wax jeewal maanaam fa la dajee ak wazir boobu nga xam ne mooy Leclerc moom mooy ka xam ne moom lañ sarse woon ngir mu jël si sëñ Touba Mbàkke Baari Jolof moom la sëriñ bi di dàkkantelee ci téere bi alwazir mooy jaraaf maanaam buñ ko doon tolloole ak jamono ji rek maneef naa wax ne mooy ab ministre waaye soo demee ci Irwa ak ci Minanul Baayil Xadim ñoom xaakimu Louga lañ koy wooyee maanaam commandant Louga la ñuy wooyee kooku sëriñ bi di wooyee alwazir moom moo jiite woon jamono jooju wilaayatu Ndar dane Ndar jamono jooju daal làmboo woon ay gox yu bëree bëri lu mel ne Louga. Leclerc nee na waxtu ca suba sa di gaaw di fukki fan ci weeru août
waxtu ma waxante woon ak Ibra Fati vers 2 heures de l'après-midi nee na sëriñ bi ñëw na génn nu tase dem jeewal bisit keroog la daam rañaane bari fajari gaaw ba ma labraari dajeek tubaab yi daldi yandu jeewal fanaan ba booti di ne dinu ko siiwal